xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Maître Moussa Diop di akub avocat bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal waaye tamit bokk ci membre opposition bi yëkkati na ay kàddu daal di weddi yenn ci kàddu yi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko fësaloon na ko ginnaaw ba mu daan amal akub sortie di daan wax jëmale ko ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak kookee di Mame Mbaye Niang si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Maître Moussa Diop ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan amal sortie bu mujj daa yëkkati woon ay kàddu daal di wax que ne ci coowal Azoura Fall ak Kairé 221 moom si wàllu boppam moom Ousmane Sonko moom moo saisiroon ministre de la justice kookee daal di saisir procureur de la république daal di autosaisiru ñu daal di jàppalu kookee di Kairé 221 ak Azoura Fall waaye ne kàddu yooyee nga xam ne premier ministre bi daal dina ko yëkkati ne kàddu yooyee xaajuñ bay wër ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne moom ci wàllu boppam moom Maître Moussa Diop moom moo daal di jël vidéo yi nga xam ne kookee di Azoura Fall defoon na ko fii ba li ni mel procureur de la république daal di siy jot te ne ginnaaw ba ci procureur de la république jotee ginnaaw loolee la Kairé 221 daal di yëkkati ay kàddu daal di jaar ci kàddu yi nga xam ne moom la Azoura Fall yëkkati woon te ne li ni mel moom moo sababoon ñu tegoon loxo ñaar ñooñee donc ne lu leer ba am moom mooy que ne buñ tegee woon loxo kii di Azoura Fall ak Kairé 221 ci réewu Sénégal ne moom Maître Moussa Diop moom moo ko daal di waral donc ne kàddu yi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di yëkkati daal di koy jëmale si li ni mel ne kàddu yooyee xaajul bay dëppoog lu am ne kàddu yooyee waruñu. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.